damaa bëggoon rek Baye Cheikh am lu mu ko accueillir am lu mu leen nuyoo laataa ñuy tàmbali waxtaan wi ak moom ci Midi Plus bi Baye Cheikh nuyu naa la. ñu lay fay ñu lay jël seen nuyu bu baax di la ziyaaraat bu baax di ziyaaraat mbokk tali bi mbokk jullit yëpp di ziyaar waa tali bi yëpp di ziyaar sunu jëwriñ ñëpp rek. kon nag ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di ziyaar tamit soxna si nga xam si ni moo ñu woo di ziyaar tamit sunu waa ji taxaw. di ziyaaraat ñëpp rek di leen jox seen wàccuwaay di leen xam ni tey man. seen doom laa seen xarit laa ndax man ndaw muy jàng laa ndaw rek muy jàng laa di liggéey Sëriñ Tuubaa te maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma ci ma gën cee yokk ba am ci affaire yi incha allah loolu moom suñu borom da koy def ci barke Serigne Touba laataa ngay ñëw toog fii sama wet pour ñu waxtaan dama bëggoon nga léemul ñu jotaay bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman yasara li muyassirun asiri maxtaaru li bila masiri yasara li muyassirun asiri maxtaaru li bila masiri wala laqi nuli siwa ya mudbira بما على سرية مدبرا ما تواتو مكار إليا باخر غبا بذكري واليام عنه رديت وواني رادي بلا مكارع ولا أمرادي رجا لخير جادي الشيطانا من طيب الممر والأوتانا فرا لخير جاد لقيد يا شقوى لخيرنا المغيرات هديتي من الإله والنبي كليتي ثمر وسافة النبيل توفيق واتقان وإلغام هذا البيان لي مال وانبعام بدل لي اليوم برب القيامام عازني مما القلب والقيامام لا يتواد لنعم الربوب هني مخد مكاني وتعموم سعادتي بخير ما الكتبني وكوني القبض القديم الخصبني سكر يسر الأسير ما اختار لي بلا مسير سكر لي يسر الأسير ما اختار لي بلا مسير يا ربنا إن الورى تضروا لأوليائك ما ليزفوا إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا وجعلنا لفوا من يا خد يا من لا لم يكن كفنا خديم مداكي الله التي قد خدام آدم موسى يوسف المحمدا ثم عليا وسليمان على حواسورا وسلي خبورا خديجة الغائسة المصطفى فاطمة البلقيس زينب الكفا فلا إله إلا الله يفعل الشيخ إبراهيم لا إله إلا الله يفعل فلا إله إلا الله يفعل الشيخ إبراهيم لا إله إلا الله يفعل فلا إله إلا الله يفعل الشيخ إبراهيم لا إله إلا الله يفعل أدي برتوا Baye Cheikh bëgg nañu léegi da ngay ñëw fekk si ma fii xaaral ma ñëw jël si la ñu toog nag waxtaan ba ca kanam ah yaa ngi gis sa bàjjen bële Fati moom da nga ko sopp de xam nga Fati moom Sénégal yëpp ko bëgg bu dee journal da ngay kontaan sa xol bi dafay sedd jeex na Baye Cheikh tey la ñu àndal Fati maa ngi lay nuyu Cheikh maa ngi lay fay. boo ko déggee sa xol bi dafay sedd de. waaw li muy yëkkati ci xaside borom Touba yi neex na. macha allah ku ñu sopp la ku ñuy suivre également la ci réseaux sociaux yi Pape Cheikh. macha allah dinañu waxtaan ak moom léegi nii ci plateau bi en attendant ci kanam Fati. dinañu ànd ak yow tombé ak 1h jot ci journalu diggu bëccëg bi lan nga ci fas yéenee fésal.
Pape Cheikh bokk na ci liñ fas yéene faram-fàcce xam nga ni élection municipale yi maanaam locales yi mooy municipales yi ak départementales yi dëkkmal nañ ko ba tax na lu jëm nag ci dépôt li nga xam ne moom moo soxal liste yi ñu ne tàmbali na tey ji nag kii Sénégal wërngal këpp Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñu jiital ca Benno Bokk Yaakaar Cheikh Ba itam tontu na Bamba Fall mi doon sàkku rek mu tekki ndombal tànkam ci caisse des dépôts ak consignation leneen itam lu ñu fas yéene faram-fàccee Pape Cheikh mooy lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak Kaolack lañ fa doon def di consultation ñu ne ci juróom-ñeent fukk ak benn yi ñu xool ndax xam ngeen ne ñu ngi ci ba tey ci weeru octobre rose ñu ne ñeent fukk yi ak juróom-benn daal am nañu jàngoro yu sëy juróom-ñaari ya xel dafa ñaaw ci ñu amee cancer col de l'utérus muy cancer bi jàpp butitu njurukaay lu jëm itam ci wàllum VIH sida am na luñ ca waxtaane Université Gaston Berger ndongo yaa ngay ñaxtu lu ko waral ne ñu ñàkku kaaraange ndax ay xeetu reptile ñoo fay génn ba noppi itam anam yenuy jàngee dafa xaw a mitti caada daan ci ñëw maam Fatou Ndoye itam Pape Cheikh dina fi teew ñu faram-fàccee xibaaru tàggat yaram. incha allah incha allah à tout à l'heure Dieng. merci ana Modou Fall moom. mi ngi fa mi jërëjëf maam Fati ci kanam nga dellusiwaat bu ko defee nga yaatal loolee nga ñu jox ci ay xët midi 33 mooy doog a jot ñu am mbégte nag dalal suma doom ji di Baye Cheikh Xasida Baye Cheikh maa ngi lay nuyu bég naa dama bëggoon bàyyi rek nga am loo ñu nuyoo ci baat bu neex bi macha allah mais dama lay bàyyiwaat nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ma bàyyi la nga nuyoog ñoom. waa téléspectateur bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar. di leen jox seen wàccuwaay di jiite ci nuyoo bi yow. di jiite ci nuyoo bi borom télé bi Youssou Ndour. ñu ngi koy ziar baax a baax a baax. di ziaraat képp koo xam si nii rek mi ngi ci ginnaawam. ñu ngi lay ziar baax a baax a baax. te it nag di ziar waa Ngaay. te it man sagum Ngaay la. di leen ziar baax a baax. di leen jox ci wàccuwaay ku mel ni sama safooru Njaga. di ziaraat ñu àndal. sa staff bi quoi sa équipe bi nga àndal. waaw Basirou Darame. dafa ànd ak staffam sama rak Serigne Saliou ak Sidi Bara. di ziaraat ñëpp rek. di am loo xam si ni daal moom kontaan nañ ci lool. macha allah kontaan nañ lool ci yow. yow sama doom nga. ana sa ay waajur. sama waajur mu ngi fi Oustaz Dame Ndiaye la tudd. nu mu tudd Oustaz Dame Ndiaye. waaw d'accord. waaw ki ci des moom Fatou Chérif. bokk ci waa Guyette bokk ci Naari. waaw. kon kay Chérif nga Baye Cheikh. Chérif laa kay. macha allah ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci sa histoire c'est vrai que am nga projet bu mag. boo xam ne dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. muy kër Serigne Touba bi nga bëgg a tabax ca Ndoukoura. mais balay boobu kañ nga tàmbali ci daara ji. waaw ci daara ji kañ laa ci tàmbali mën naa ni bi may tàmbali ci daara damaa fekk sama baay di jàngal Alxuraan. waaw man daanaka nit ñi ñoo fi nekk rek naan mag laa. waaw. mais tamit xale laa de. war nga ñu naan mag nga. waaw loolu damaa jaaxal lool kay te man tëjaguma sax. parce que man maa ngi gis ci interview yeeg fépp ñu naan kii mag la. kii am na jabar. fekk na jamono yi suñu mbokk Madina. nangam. maa ngi tudd daal waaye daal xale bu ndaw laa. seen doom la seen rakk la seen mag seen samay mag ñin. waaw ndax am na loo xam si ni nit ki bu ko dee xam bu ko dee wax rek te téye ko da koo xamul. waaw ñu ne wax ni jégal nañ leen bu baax nag. xam naa dañoo xamul rek. dañoo xamul rek waaye nit ko xam moom. da nga koy xamale. ndax xool la ba seppali la de daal fekkee wuñu foo juddoo fekkee wuñu dara. bëgg ni mag nga. waaw bëgg ni fekkee nga jamono Serigne Mbacké Madina. waaw loolu tamit. yow wax yooyu boo ko dee dégg lu mu lay def. du ma def dara de waaye kaf rek reetaan waaw damay kaf reetaan si rek xam nga rek di reetaan waaye. moom wallaahi samay sopp lañ. bëgg nañ ma te man bëgg naa man ku ma bëgg. dama lay bëgg. yàlla xam na ko ku ma topp rek. bëgg ma loolu dama lay bëgg. ndax Sëriñ Tuubaa moo def loolu. man su fekkoon mooy comme Pape Cheikh am na ñoo xam si ni xale yi ndaw ñoo xam si ni. seen yaay jur na leen mais tamit kenn faalewu leen. waaye man su ma awoo biir Dakar gi wala biir Touba rek. ñu commencé Baye Cheikh ak nii Baye Cheikh ak nii wala loolu lan la. Sëriñ Tuubaa xasida yi moo ko def si ñun. loolu Sëriñ Tuubaa ko def si ñun Sëriñ Tuubaa moo ko def si ñun wallaahi su ma jàngul woon xasida yi kenn mu faale dañ may romb gauche ak droite dëgg la de waaw
waaye tamit nit ñi sopp boo xam si ni dañ may bëgg-bëgg man tamit mu bëgg leen. waaw ku ma jox sa loxo sax ma jox la sama loxo. nuyu la xam ni. loolu fi am. murit day bëggante. te Sëñ Tuubaa tax. waaye nag am na loo xam si ni nag mooy li nga xam si ni mooy suba am nañ foo xam si ni dañ fa war a dem. suba benn xarit. ñun xale yu ndaw yëpp dañ fay daje suba. muy Baye Moussa Touré Baye Moussa Touré. Baye Moussa Touré waaw. waaw moom moo aaye suba. moom fu mu aayee suba. moom géejewaay la aaye. géejewaay la aaye waxoon naa la ko xamal naa waxoon naa la photo bi. nee naa ne photo yi yëpp xale yaa ngi nii. boo leen kii daal day neex. loolu benn kii boo xam si day neex loolu day neex. waaye tamit ñu ngi leen di ziar ku mel ni Sëñ Moussa Seye xam nga ko. Sëñ Moussa Seye Baye Moussa Touré. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom. di jox seen wàccuwaay bu baax. ndax samay morom lañ te dañuy jàng Sëñ Tuubaa dañuy jàng. ci xasida yi mais naka ngay dundee nga nekk ak sa ay morom. yow ñu si nga siiw. ñëpp xam la. adduna bi yëpp macha allah maa ngi laal bant naka ngay dundee ci daara ji. ak ca koñ ba. ak ca kër ga ak sa yeneen morom yi. naka ngay dundee ak ñoom. laa dundee sama morom yi. sama morom yi daal moom tuwaar fakal la moom sant naa si ñoom. ndax am na ñoo xam si ni nag li ma Sëñ Tuubaa defal lañ may toppee. am na ñoo xam si nag duñ ma bëgg comme démb fi ma jógee. nga dama def direct ci Dakar gii. maa ngi woon Touba fii benn jàng. mais tamit xale yi bari nañ fa bëri goo xam si ni. dañoo mujj programme bi sax ni nañ ma fi téye ba ci kanam ndax su ma jàngoon rek ma di caale li xaw dina bari. dëgg la ndax de programme ku nekk xam nañ ni yow boo aayoon programme doo bëgg mu teel a jeex. moo tax ñu ni Baye Cheikh nañ ko fi téye ndax ñi ñëpp moom la ñu xaar. lan moo taxoon ñoom ñëpp a bàbbeeku ñëw di la seetaan si. waaw gis nga bi ma ñëwee ci pujum bi. bay toog bay jàng rek li xale yëpp bàbbeeku ñëw toog ba gars yi sonn nañ lool. waaye loolu Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa ko def si ñun. waaw Sëñ Tuubaa ko def si ñun kon ñu tàllalaat loxo yi ñu ñaanal ñu ñun soxla nañu ñaan. ñu tàllalaat loxo yi ñu ñaanal ñu baax a baax a baax. te xam ne ay ndaw rek lañ. te xam ne liñ mën ci Sëñ Tuubaa ay waxtaan yooyu xam naa bëriwul. mënuñoo wax mënuñoo def dara. jàng xasida lañ ñu sant moom la ñu dundal. waaw sa waajur nga juddu fekk ko mu yore daara. donc moom moo la ci dugal. waaw moom ci dugal ba nga doon ci li nga ci doon tey. waaye njàng mi. ndax mën nga ñu nettali naka la demee ba nga am ci xam-xam ni macha allah ci at yi nga am. ndax nit judd na ba màgg. mënul benn daaju xasida. wala amu ci tur. wala amu ci benn xam-xam. waaye yow nga nekk tout tànk ba noppi. macha allah am ci tur. am ci xam-xam. loolu nettali ñu nu mu demee Baye Cheikh. man dama juddu fekk sama waajur yor daara. mais man mën naa ni xawoon na maa day waar bi. ah lu tax loolu. duggoon naa ci ay fecc bàkku yooyu. ah bon. di def fu xale. di def fu xale. avant mooy jàng xasida yi. Pape Cheikh la bu ko yëpp koo ci laaj mun la mënoon na sos. bàkku sos bi. yooyu yëpp mën nañ ko waaye xoolal fi Sëñ Tuubaa jaaral ñun rek. wallaahi. loolu lépp nga xam nga daan nañ tëgg foofu noonu du ko rëggee ay mbapat. wallaay ay reetaan li may jàpp quoi. muy Sëñ Tuubaa Mbàkke mais Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Tuubaa amul morom mais sama papa jëlee ma ci loolu nag. jëlee ma ci sama maam ni ko yóbbu ko. mais nu mu daan demee dañ la daan invité ngay ñëw di bàkku sos. wala yaa daan dem ci xew yi. non foofu danaa am chaque comme ça ustaat la danaa am mbapat. ok dañ ko doon tëgg comme ni ñu tëggee football bi ni muy amee. dañ ko faral tëgg noonu waaw mu fees dell nag. mu amoon ci cap am ci tenue am ci bot. amoon nga yooyu yëpp waaw amoon naa yooyu yëpp kay amoon naa ko si. waaye tamit Sëñ Tuubaa li muy def kenn amul morom. Sëñ Tuubaa amul morom. waaw sama baay daal may jëlee ci loolu. andi ma ci daara ji mën naa ni bi may jëlee ci daara ji xam ma dara. sama bisum ñëw daara fàttaliwuma ko. fàttaliku woo ko ba tey Sëñ Tuubaa fàttali te xamuloo ñaataat nga amoon boobu tan xam nga fàtte nga. wóor na yàlla sama ñëw daara fàttaliwuma ko. ba Sëñ Tuubaa sama ñëw daara sama ñëw bi jàng alxuraan. fàttaliwu ko te meruloo woon parce que xale boo dee jël di ko yóbbu ci daara te mu mer meroo jooyuloo. meruma jooyuma defuma dara. da ngaa nangu rek defuma dara maa nangu rek. fi Sëñ Tuubaa fu mu lay jaar xoolal lii rek. tey mën naa ni moom biir Sénégal am na fu ma dum xanaa li ci des li ci génn. tamit ñu ngi sant ñëpp rek. di
xam di jiital ci nuyoo bi di sant sama jàngkat ki ma doon roy fii Ibrahima Gueye di ko sant bu baax a baax di sant suñu jiil garaamee ñoom ñëpp seen Xaadim Caam moom am na bis bu muy def foofu bis bu mag sax ku ci sant bu baax a baax Pape Cheikh loolu moom Sëñ Tuubaa moo ko def man moom daan naa def yëpp daan nga bàkku ak yëpp mënati ngaa bàkku léegi waaye mënatoo ko defati léegi dootoo ko defati léegi bi nga yeggee ci daara bi après njàng mi foofu naka la fa demee woon ba nga mën ci lii nga ci mën ndax bi ngay dem nee nga xamuloo dara ci xasida yi waaye suñu borom dimbali la ba nga doon ci lii nga ci doon bi nga yeggee ba sa baay bi yóbbu la foofu naka la mbir yi demee sama papa bu ma yóbbu ci daara ji noonu dañ may xam nga dañ la daara bu la fi yóbbu di jik ci kër tëb jàng dañ lay bindal aliwoo nga am foo jaar firi ji nga commencé si daara ji waaye tamit bi ma jàngee ba jàng ba wàcc xam naa ni bi wàcc alxuraan bi wootu alxuraan yàggu mën naa ni korte bi passé ba ci toppaat la ci la wàcc alxuraan macha allah ba tey jii nag avant ma wàcc alxuraan muy xës dëgg ma njëkk a mën moom laa la jàngal fii sànq. mu yesaral ni bii nga njëkk a mën. waaw moom laa njëkk a mën xasida googu laa njëkk a mën ci laa ko jàngee ci Hizbut Tarqiyyah ci journée xasida ngaay bi ci laa ko njëkk a jàngee waaye ki ma njëkk a uuf may jàng boobu mënu ma jàng xasida sax dama daan sikkar rek daayira bu amee ma sikkar jaar naa lu ne daayira bu amee ma sikkar muy Mor Diop sama rakku papa la moom mu daan uuf may jàng ci daara Ndukuru bi ba léegi nii sax am na ñoo xam si ne buñ aayee dañuy bëgg ma ñëw ndax ni ma mënee xas di léegi rek waaye tamit gis nga bi ma mënee xas de googu mu yësal li mu yeesul asili boobu benn paas la daanaka benn paas ma teg ci rabbi bi maay surxul asma naqat fa jaa ma teg ko ci bi ma ko ci tegee di mujj di dem dañ ma bett Ibrahima dama jóge ñëw rek yëkkati teg ma ci puju mi ni nga dangay jàng ak xasida wallaahi te waajoo ko ma ko ma tiit may bëgg a dee waaye ma jël micro bi rek jàng xam ne Sëñ Tuubaa def wallaahi pour ni Sëñ Tuubaa Mbàkke rawal ma jël micro bi rek jàng bi ma jàngee rek ku nekk boobu siw lool fii lool ba nga xam si ni mar deytaali waaye ñu amaat laal yëg boo xam si ni Sëñ Tuubaa ko def si ñun loolu moom ñu ci yaakaar Sëñ Tuubaa baax a baax mu ngoog et actuellement yaa ngi am projet bu mag boo xam ni bëgg naa ñu wax ci muy kër Serigne Touba bi nga bëgg a tabax Ndukura mais balaay boobu lan moo tax nga nekk xale jékki-jékki xalaat ni rek war nga ibbi foo xame ni sa morom yi dañu fay mën di ñëw di jàng waaw nag balaa kër xasida gi ñëw moom maanaam kër xasida gi biñ ma koy may maanaam ci jàng lañ ma ko maye su ma nekkoon xale boo xam si ni damay ñëw di taxawal kenn mën naa ne kenn moom may xas kenn du la faale sax kenn moom may kër gi waaye li ma ko may man tamit xalaatuma ci dara lu dul kër Sëñ Tuubaa def ko xasida Sëñ Tuubaa war na ko moom kii lu tax defoo ko pour sa yëf dëkk fa tabax ko loolu dañoo am yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa defal ko kenn Sëñ Tuubaa dañoo defal loo xam si wallaahi mënuñu ko koo fay suñu waajur defu ko ci suñu baay defu ko ci loolu ni Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moo ñu defal loolu waaw waaye tamit nag ñu santaat ko bu baax ndax kër xasida gi li tax ma defar ko dafa am ñoo xam si ni jàngkat lañ comme samay morom dañuy ñëw ngaay xam nga rek war a comme ça ñu am fa ñaari bis war faa fanaan loolu nag moo tax sama xel xalaat ci pour mën leen fay dalal. waaw parce que bu ñu ñëwee mën nañu am fu ñu fanaan duñu am fu ñu dëkk. loolu laa bëgg. waaye nag ñu ngi ñaan yàlla mu pare jàmm rek incha allah bu soobee yàlla dina xam Baye Cheikh mu xam këram la koy def wala kër Sëñ Tuubaa la koy def waaw foofu noonu lay leeree nag. d'accord nii da nga am ay programme am dañuy di def tournée. di dem ci dëkk yi di dem di jàngi xasida sa ay programme naka lay demee. sama programme Baye Cheikh su fekkee ni nan lay demee. damay yor oliwo di jàng damay jël sama téere di jàng. alxuraan ci bis bu jot. waaw dañuy jàng bu ñu jàngee affaire bi dañuy dab suñu papa la ñu woo téléphone rek moom day jik ci keneen am ngeen fenn programme waxtaan ci. ba dëppoo ci waaw ñu soog a wut oto dem waaye tamit problème oto tamit soxla nañ ko. waaw ndax tamit nga xam si ni garage bi yéeme na lool. parce que yow boo waree jógee sa dëkk. war a ñëw Dakar wala dem feneen. nooy def da ngay yéeg di wàcc ci oto yi rek. yéeg di wàcc ci oto yi loolu métti na trop waaye tamit ñi ngi xaar Sëñ Tuubaa rek. métti na trop
te it li gën a métti mooy garage bi ngay taxaw diggante boobu dina am ñu la soog ñoo xam si ni dañ fay ñëw taxaw di leen nuyu di def nii loolu da ngay sonn loolu waaye nit du la nuyu ba pare nga sànni sa loxo. def noonu kenn foo li ngay def. da ngay am yëg-yëg ni Sëñ Tuubaa moo la ko defal li tax mu leen nuyu Sëñ Tuubaa tax. xës dégg la gis yow. ak na mel ko waaye wax naa la ko tey sànq nii. nee naa la su ma doonoon koo xam si ni damay taxawaale ci mbedd mi gi kenn ma faale. kenn ma andi fenn. yàlla xam na ko waaye sant Sëñ Tuubaa rek. mën na Sëñ Tuubaa. ñu ngi koy sant di ko yaakaar tey ak ëllëg nag. est-ce que di nga ànd ak sa ay morom. ndax dañuy wax ni xale day def fu xale foo bu weesoo xasida yi ak alxuraan bi ak kaamil géej ñoom seen. di nga def nag yi fu xale. ànd ak say xarit waaw di nga def yeneen. loolu bu dee loolu. ak waxtaan ak say xarit ak waaw wax ma ci tuuti. waaye ca daara ji lay amee nag. ci daara ji lay amee. waaw parce que comme tey la loon sax ajjuma. tey la ajjuma waaw ñoom duñ jàng ak alxames gi. waaw duñ jàng alxames du ko jàng. ak àllarba si ngoon gi. duñ ko jàng xam nga ni diggante boobu mën nga si toog waxtaan. bu yu mel nii bu amul rek. mën nga toog waxtaan. ak say morom. ak say xale. yenn saa yi nga jël sa téléphone nga woo sa morom jànkat si ndaw yi. appel vidéo ngeen waxtaan. appel vidéo ngeen def waxtaan. Baye Cheikh waay loo yore fan yi iPhone. non sama téléphone la yoruma dara. yàlla xam na ko damaa daanu ba jeex sax. dégg nga foog ni man iPhone nga yore. non iPhone yoruma ko de yaa ngi yor iPhone yi kay dañ ma si jox. non yow di nga am iPhone donc Baye Cheikh ñu ngi sunu téléspectateurs yi ñu ngi yónnee ay questions yu bëri. di la ko laaj mais dañu lay bàyyi nga am loo ñu mayaat. nga am loo ñu mayaat da nga ànd ak sa Serigne Saliou nga bëgg mu ñëw dimbali la wala. waaw ayca ñëwal nga dimbali ko. bu ko defee mu sikkaral ñu tuuti ñu doog a àggali waxtaan bi Serigne Saliou moom yaa ko mag. maa ko mag. pourtant moom mu ngi mel ni moo la mag. moom tam grand la de. grand la de. waaye Serigne Saliou grand la waaye. grand la de. Serigne Saliou de mu ngi noonu grand la de. macha allah. ayca kon ñu déglu leen bismillah. bismillahi rahmani rahimi. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. waqtisil wajhu nabi muhjulul li badri yadi wa sanani bi ahlil badri karamuhu ahjala kulla bahri wa bana li fil barri bari سلام سماس العظيم البر على النبي رسوله ذي البر سهد لي ربي ويهلي قدري بحبه وحبه للبدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مبارك الابتداء ميمونة الاقتداء الحمد لله الذي صلي على نبي المنتخب مشلي لا وسلم عليه لا في الآل وسبي وموالاه وأمر لك أيضا بسلام للسائدا بالسالك ولا ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أتابا قمت إلى امتثال أمر جميل جل مثالي يا مرال بأمصريان نبينا محمد باب الله. macha allah
macha allah kii mu rey nii sunu bàyyi la mën naa ni sunu jànkat bu mag la muy Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye sunu bàyyati bàyyi la xam naa. macha allah parce que mag la nag mag la nii fu mu nekk nii mag la ñu ngi ko ziar bu baax a baax moom tamit mën na jàng loolu tamit waaye ñu ngi ñaan baat bi gën a wér. amiin amiin di ko ñaanal baax a baax di ñaanal tamit moroomu jànkat yëpp. waaw jërëjëf Baye Sall si Salim. amiin Baye Sall. léegi da ngeen di toog parce que pareeguma ak yéen midi 52 mooy doog a jot Sénégal a ngi xale yi bëri lool ay soppe. am na itam beneen xale boo xam ne ni ci beneen wàll la nekk mën nañu ko découvrir ci plateau bi moom itam dafay defar ay auto police ay chars de combat il a tellement de talent regardez tout ça moom moo koy defar mu ngi tudd Sidi Diallo dinañ ko découvrir bu ca kanamee tuuti àggali itam waxtaan bi ak Baye Cheikh Xasida suma doomu na fi jeey ak sa soppe yi daal ñu ngi réagir sànq ba tey Imam Assane Cissé Seck sa ay waajur yu bëri ñu ngi bég ci sa gëm est-ce que yomb na ni nga gëmee xasida yi ni nga gëmee Serigne Touba ni nga gëmee yoon wi ndax yomb na pour yow. mën naa ne moom xawtu yomb de waaye tamit booy jàng xam nga rek faaw affaire tamit dalaale tuuti. nelaw gi max. mais est-ce que ci daara ji dañ boo dee jàng dinañ la caw wala dinañ la kaata parce que man bi ma nekkee daara dañ ma daan kaata. loolu mënut a ñàkk. waaw mënut a ñàkk yaa ngi noonu ni boo kaata sama nopp yi loolu mënut a ñàkk mënut a ñàkk ndax tey donga daara mooy lépp. ndax tey ci mën nañ ni képp koo xam si ni kilifa diine nga rek ci donga daara ci jaar nga ci. dëgg la ku fi baax ci daara ku fi baax ci daara nga jaar. waaw muy ñëpp rek kilifa yi ñëpp rek ci daara lañ jaar. képp tëbul rek mokkal alxuraan yi yàlla jox la lépp xam-xam jëpp loolu tëbul maye ko. yàlla du def loolu faaw nga jaar ci faaw nga mittal xam joxe sa bakkan joxe si lépp waaye nag boo paree nekk buur waaw. macha allah allez li ñuy def mooy jàll ci publicité yi juste après ñu àggali midi plus bi tey spécial ak Baye Cheikh.